Baba Jaxal ma Baba Baba Jaxal lu muy dëkk fii ngay bëre. Baba Jaxal saytaane laay bëreel. déedéet. barke alxuraani karim billaay wallaay tala saytaane bu mag nga yow góor jigéen nga. non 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 Baba Jaxal lu muy dëkkee jàmm gën sam caaro yi fii ngay bëre. Baba Jaxal góor jigéen la sama. non non non. parce que man maa ko wax. non mais bul xale man déranger man maa ko wax te boo xantoo fii rek dinaa def ndey lu mel. non bul dérapé non non bul saaga déggoo li mu wax mais bul saaga. nee na moom gisul boobam jàmm gën te li mu am lépp mu amee xa jàmm gën. ah mais loolu am na droit. góor jigéen mbër muy dem nag dafa dinaa la def ndey lu mel. non non mais saaga bu mu ci am. waaw kii góor jigéen la nga xam fii lan bakke alxuraan góor jigéen saaga bu mu ci am. na nga toog sam-sam boobu nag lu leer laa lay wax fu mu mbëkkante yow dinañ coow. kon nag fi Baba Jaxal yow dana métti. ay góor jigéen la nga fii la daan ñëw naan ay may seexul lii di def lii di ñëw ëpp boo xantoo jeg saaw billaay wala du ma ko saaga moom xam na moom bu baax yabu ma sax. mais Baba Jaxal fi la dëkk kenn mënu ko fay génne ndax bu liis amee combat daan ñëw ci open press. defeñaa la waaw. wala lim dem Malika moo leen métti. jaamu gan lañ dëkk de barke alxuraani karim dawuñ si dara billaay wala te da nga xam ne jaamu gan lañ dëkk na nga toog sa samsam boobu noonu sa roxo boobu na nga fa toog samsam amul mbër calki moo fay mbër. mais sam-sam ak jàmm gën benn la woon. moo bàyyi samsam benn mbër a fa am muy calki laa la wax amaatul mbër gars yi nañ bàyyi yooyu nit du foo baaxul man fi ma nekk dëkk fi ñëpp xam ma fi tey tur bu ma ko amee rek yàlla foofu la quoi kon du ma ko xasar du ma xaaj man de mbaxe bu wala dëkk fa laa juddoo fa laa yor fa laa mbappate ba am li ma am ñëw fii Dakar te du ma mos a toog di leen xalab mais ay jaxal yi yenn mbëri góor ji na yenn ay kanaara lañ ko waa bakki alxuraani karim. ok nañ génn ci cadre Jaxal da nga war a wax am combat moo gën ngay topp. waaw combat moom daa war a ñëw moom combat moom daa war a ñëw Rose bu ndaw dañoo war a bëre Papa Samben. waaw yow la Rose bu ndaw nag bëgg naa. Rose bu ndaw moom bëgg na bëreeg man sax. Cheikh dañ ko fi doon jox ay temps boobu amagul woon licence quoi gars yi dañ ko doon dugal si maalu oto bi rek waaw combat bi nag bëgg naa nga jël ko ndax daje nañ si yoon Touba mu ne bëgg na bëreeg man jëlal combat bi. yow bëgg nga man bëgg naa kay. bakki sëy yow de fi mu ne moo koy non man moom bañu ma kenn yow soo waaye boo fekkoon sama dibité Mbacke da nga naan non man mbër bi may bëreel na nga nangoo am ñaari tànk rek na nga nangoo taxaw quoi parce que xam la moo tax man damaa toll fu may taamoo adversaire yaa may dégg damaa nekk nit boo xam sama yaay yaa nekk fële su ma fi nekkee di taamu adversaire yi maa fa jaay paañ du ma ko mas a def sama àdduna xalaatuma man ku ñëw baax na man defaguma dara si làmb yëguma succès yëguma dara ku ñëw baax na voilà. Diop de Liss Ndiago combat bi taxaw na démb mu ne combat boo xam ne nag yàgg ngeen a dawloo booy bi yàgg ngeen a dawloo Diop de xaw ma ragal la woon xaw ma nag. yow Diop de xaw ma Diop Fall wax nga ba combat bi taxaw wax nga ba combat bi taxaw nag na nga taxaw yaa may dégg voilà maa lay dégg say communication da nga xaw a ñàkkal fayda combat bi Diop de billaay wala yëmbal ak fii soli wax nga ba jël combat bi na nga mën a dékk bu baax a baax foo mën a nàmmee sa loxo yi te nga wut casque moto nga tax ko. na wut casque moto ñu taxu ko. na xeex ba naaw. no xeex moom ci Diop. mën naa la ñaata combat bi guerre lañ si bëgg bañun si dara yow laay waxal yow ak sama mafia bañun si dara Baba Jaxal moom mu ñëw di la watal sa coxoli nga téye ko. baal Baba Jaxal ay doo ma bàyyi nga ma bàyyi Baba Jaxal ñëwee góor jigéen boo billaay wala di nga daj dëgg ya maam kii nii li daloon Ardo moo ko nar a dal. moom Diop de. barki Seydina Mohamed. daloon Ardo. yàlla baax na. Ardo lu ko daloon. baax na saa yu retour defet retour ñëwaat. ba du retour Liss Ndiago leneen. waaw baax na nañ déglu rek nañ dem rek. Baba Jaxal na ànd ak moom de Baba Jaxal boy sama xol bi dama xaar en ma ko gisoon dama koy lekk. billaay walaay seede yàlla ma ko gisoon dama koy lekk. ak gaañ kenn du xasal sa dëkk quoi Baba Jaxal sam-sam bii la dëkk. soriwuñu dara Baba Jaxal bu amee comment booy dañ fa doon dem di def jàppal yëpp dañ fa doon dem mais tey nga toog fii nii di wax naan ay man yow am na si loo xam ne sa baax si mentalu boppam quoi waru woon sax wax mënoon nay dem yëmbali entraîné mais am loo xam mais boo toogee nga ne man jaamu gan laa am parce que fii nii yëpp am na fii supporter am na si loo xam daa rafetul parce que Seydina Mohamed billaay wallahi taala man daa maa ñaanal sama rakk sama poulain yàlla may xam ndam lu seddu guyu ibu avia nga bàyyi daw bi nga jëlee Laurent. ñëwul ci Diop de balaa ñu ñëw ci Laurent ñombel wax naa ko léegi ku muy bëreel da nga koy maytu njool bokkul ak yenn njool démb wax na ko njool yi Liss daan bëreel bokkul ak. naar soxaar ak sawaay ko sut ak kii Diop de. waaw bu sut amee tamit mag am na. naar soxaar leen mag. gaan gudd ba toll na poto lamp Diop de amul benn bëre bu daan Liss Diop de
amul yóbbu kan la fi daan ay Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor nga xamante ne si nii doxaa jàpp ni juutal Siteu bu Ngor ban doole la am ay Siteu bu anti ay ñan ay jeex jàmm da nga leen a dégg ban mag la daan bu am capacité bu nekk. mais tafa am mbër bi. waaw mbër mi leen daan Tafa Mbër leen dóor ngeen daan. waaye bàyyi ma Tafa Mbër waaye taati jeegam yooyu taati waaye yow Tafa Mbër day dërëm. Diop de ñoom bi ngeen dem. doo sama bagage ne maa ñëw waaye booy bàyyi ma Tafa Mbër waaye Tafa Mbër kan la daan liis. waaw romb ko vif. moo leen daan. waaye rombuñ ko vif. waaye gaan nañ ñu bàyyi waaye Tafa Mbër ki daa daan mbër Diop de daanoo fi mbër ay maa nga buru bora nga daan. gaan man dem naa ba ko ñu Diop de ñu toog nii man ak moom taxaw nii muy nekk di def ay affaire am ma saaga ko Laurent moo ne ma bàyyil balaa mu ñuy yóbbu. wax nga ba combat bi taxaw ngaan ay njool ay nangam yow ngay maa nga buru bara yow ak sa mafia yëpp di ngeen am problème yow nga namm sa loxo yu baax te wut casque moto nga koy sol te du ma taay di wax sam-sam benn mbër fa muy calki parce que alxuraani karim ñi si des ñëpp du ñooy mbër. jàppoo leen lu Diop de mën na leen dóor. waaye dooma baay Diop gaan ma xamal la ñaare barke Serigne Salim Mbacke ak waxtu bi Diop de bu ñu géewaloon si géej gii nii billaay walaay fii ba suba du ma daan ba Diop de amul bërë bu daan kii sa waay waaw defeta métti rek boo daanoo sénégalais fàtte la. Diop de mun leen ëpp doole. Liss mi ëpp doole mas ngaa gis combat Liss ñu bëre mu bëre bañ jaayante doole non non bàyyi sa waay bii li mu bëre si mbapa di sax indi yéen a njool. barki Seydina ma waaye yow Naar Sokaas njoolul Naar Sokaas man ñooñu ngeen di fuuf dama ñu ngeen di bàyyi parce que ñooñu nag bokk na. maam dama lay bëgg a wax quoi li ngay wax ni dama ne la maam tey jii Naar Sokaas moo ëpp capacité fuuf Diop de gaan ñu waxante dëgg Diop de bëriwut ak sos ko yu bëriwut combat su bëriwut ak poxlaa bëriwut ak lagros Liss combat yu métti yooyu yëpp ñu piégé ko mu génn si man de su ma la toppoon gis la ngay bëri combat yu métti mu lay mën a tey jii damaa war a bëri yow foo jaar ma jaar parce que Serigne Saliou Mbacke Diop de ni mu demee la nii rek ak defet bi nii kii du moroom Laurent sax du moroomam ba. combat bi bëggoon ngeen. combat bi ndax bëggoon ngeen ba fu mel ni xaalis mënuñ. non non question de xaalis coow lee bari question de ay affaire loolu moo leen poussé ba ngeen jël ko. non coow lee bari rek mais Diop de amul lenn yow Diop de tey bu doon bëri li fi ba suba li sa koy ëpp kase mënul fexe ba tolloo ak moom. Diop de ëpp Liss njaago mbooloo. Diop de si ban bis bu mag la bokk. déet mais nag amal na bis boppam. yàgg déedéet mais Diop de yàgg na amal li bis. amul bisu boppam. ma ne Liss nag gën naa am bisu boppam. waaye donc à part Arafat bi doon naa bu ñëwee ñu xam ne njaago bi ñëw na Diop de amul lenn lu mu ëppalee Liss amul lenn loo xamante ne si nii ëppale na ko Liss gaan wax jee bëri nii rek barke Seydina ma xam ne booy bi du moroomu kenn. dégg naa xaalis bi lañ ci fay. daa mel na de. daa mel ni nga toog. daa mel na de. daa mel ni ci loolu nga toog. yow rek maa bëgg a jaxase ak àdduna rek. xaalis bi leen fay bëri dégg naa ay 100 millions laa ngeen ko xaw ma 65. loolu dugg na fi. 65 millions. gisaguma ko. maa ñëw rek fekk kër gi avancé ma xam naa ne xaalis da nga fee gëj rek xaalis Diop de bi. da nga fee gëj yow bi ñuy doog a toj nga fi ñëwoon defe naa bi ñuy xedde da nga fee gëj rek maçon yee gaaw rek fii dara dugg fi laa la wax parce que alxuraan mu ko dara dugg fi. am naa mbégte ci wala ngay wax promoteur lamb bi lan ngay wax si. naa si yow bu baax a baax yow nit bu baax nga yow bokk nga si ñi ma njëkk a wax sa micro ma fi doog a ñëw waaw di wax maanaam tey jii nii promoteur yi nañ ñëw ko waa ñu tëggal ma combat ndax am na booy bëgg a bëree ak man waaw di sant ñëpp di ñaan jàmm ñaanal Liss ndam di ñaan Laurent yàlla na am combat ak man sama jëmm tamit bii nangu rek noonu laay doxee ko waaw. gars yi bëgg nañoo xam dëgg-dëgg kan mooy déranger boobaak léegi maa ngi la bëgg a jël émission wax naa ko mais dafa jot nag ñu xam kan mooy déranger ñu jógee Mbacke ñëw fii jàmm gën di doxal li nga xam ne moom mooy sport moom mooy lamb Sénégal tey bu ñu la tey kan mooy déranger boobu. waaw déranger benn booy la rek bu xeebu rek nekk xale rek daan ànd ak ay magam ay doomu Mbacke giri ay ñoom Tafa Ndiaye ñoom Sopé Galas da ànd ak ñoom di sàcc sa moto mag di dem Mbapat buñ ma aaya ma sàcc sa moto mag daa dem Mbapat bu fekkee leen fa moo demee bu may nekk di bëre ba yàgg dañ may wax mënoo bëre instant fii mënoo fi bëre nanga mën a may jéem dem ba yàlla may ma benn tur bi fii na moom yàgg naa fi ñëw daan ambulant man tableau bi laa neexoon. yàlla di woon Mbacke juste pour ambulant. waaw du ñëw fii chaque tabaski damay ñëw tabaski jub si damay ñëw fii ambulant mais daan naa fosé fii quoi ñoom waaw fii nii daan naa fosé ndax diggante bi soriwul woon dama doon ñëw fii di ferek yàlla def ba ñuy dem di jàppante si arène bi après Laurent woo ma ne ma ñëwal fii fee boo fa toogee man nga am tur côté boobu mais da ngay kii quoi da ngay ñëw fii nii
waaw. kon sa ñëw fi Laurent moom moo ko sabab. waaw Laurent moom indi fi bi ma indee fii nag Liss dafa fekk muy préparé combat moo ko Ardo maanaam bu Liss ñëwee ma teg la si loxoom Liss ñëwee mu teg ma si loxoom léegi ngay ànd ak Liss génn sax ñu ne non dafa bew wala dafa def nangam bàyyi na Laurent gars yi nañ bàyyi loolu baaxul. léeg-léeg da ngay ànd ak Liss wala Laurent. maam comme ça comme li may xamal Laurent maanaam moom dañoo rusante Laurent bu toogoon fii nii fii ba suba du wax du ma wax dañoo am kersa Liss fii ba suba mën nañuy saagante def lañu neex mais barki Seydina Muhammad ak waxtu bi bi ma ñëwee fii cëpp Liss jóge Gambie Laurent moo na ko teel kii ngeen di ànd saal chaque jour tomanteeg muy waajal combat mook Alliance Baldé mais nit ñi dañoo mën yaax der gaan doomu aadama boo ko gisul si lu bon bul ko siiseel loo xamante ne si nekkul si moom parce que tey jii amaana jàpp naa ne tey jii boo ma gisoon si lu bon nii même boo ma mënul wax da nga bàyyi ba dem après nga ñëw ñu gisee nga wax ma aja boobaa mais nekk si doomu aadama di yàq Liss lay àndal wala nii la def daa bàyyi Laurent ñoom ñaar ñu ñoo bokk benn lal bi ñuy fanaan ñun ñett man fi mu toll nii bu nit di ko ne la déranger mi musulman la doo ko gëm ndax niñ mel. musulman nga ci biir chrétien. musulman laa kay asadu an laa ilaha illallah asadu anna muhammadu rasulullah musulman laa mais ànd bu yàgg day dem ba indi nuroo waaw man damaa bëgg susu gaay ñuy defaraat seeni wax doomu aadama boo ko gisee sax muy naan wala muy def na ko sudul na dama nga jàpp ba sell nga ñaanal ko te xam ne maanaam li ngay def loolu yow xamoo ko quoi kon bu ko gisee loo xamante ne si nekkul te dëkk bi loolu léegi dafay bëri da ngay toog sa gaayan sax mu war la jàppale wala dara nit nga toog ak nit mu lay siñ nga yaakaar ne bëgg na la te bëgguma boo demee ñu wax sa ginnaaw loolu baaxul man Liss ak Laurent laa yemale bu baax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais fii gars yi dañoo saytaane quoi dañuy wax loo xam ne nekkul si ñoom. fi muy déggee fi ngay waxee mooy dafa mel ni nit ñi daal dañuy ŋàññi ànd bi ngay ànd ak ñoom maanaam neexu leen wala sax ay mbokk yoo xam ne jigéen nañ la di ànd ngeen ngay ànd ak Laurent wala Liss Ndiago dafa mel ni ànd boobu daal dafa ne maanaam bëgguñu ko. non ay mbokki Liss moom mbakki Seydina Muhammad man lañ gën a bëgg si ñoom lii man maa la ko man naa la ko seedeel fii lu fi am man dañ may woo ay mboxam ñoo ma gën mais dana am nit ñoo xamante tey dañ lay gis ngay ànd ak Liss wala ngay def leneen ñu yaakaar ne maam da ngaa bew si Laurent mais Laurent doful Liss doful xam na man lan laay ñaan ku si gis déranger muy dund si lu ñaaw wala muy wax lu ñaaw nga wax ba mu ñëw nga ne ko lii ak lii mais da ngay toog fenn sama nit toog fa nga toog di yàq der loolu baaxul nañ bàyyi loolu. yaa ngi koy dégg sa diggante mooy yow barke alxuraan ba taaye laa la wax billaahi wallaahi dafa am fii ñu fi nekk ñoo xam ne mën fen loolu baaxul Laurent ak Liss ñoo bokk ndey ak baay ma tegu si man samay nit lañ mais doomu ndey dina dem ba maam ànd bu yàgg dina dem ba maam mooy gën sax yow ki nga bokkal ndey ak baay quoi benn instant gars yi war a bàyyi lool am lu moom metti quoi billaahi wallaahi taala barke alxuraan. ànd bu yàgg dina dem ba jur sax nduroo googu nag dafa mel ni nga xaw da nga nduróog Liss nag Liss Ndiago dëgg man ba fi fi njëkk a ñëw di la gis jamono yu Liss Ndiago ak Ardo mu yaakaar ne yow ci rakk yi nga bokk wala ci mag yi. waaw loolu du dara ba tey lépp mën na nekk ñoom maa leen mag fuuf ñoom ay xale lañ man maa leen mag fuuf. yaa mag Liss Ndiago Ardo. Liss maa ko mag kay Liss xale bu ndaw la Liss li magay Laurent bëriwul matul weer matul 2 semaines ñoom ñaar ñëpp ay xale yu ndaw lañ waaw mais fii dañoo mën fen fan yéene dama ànd ak Liss rek romb fii benn gaayan man seen papa ngeen àndal quoi après ma dem Laurent ne ko kii bu ma fi toogutoon di ngeen am problème xool yooyu wax Laurent ngi toog maa ngi ànd ak Liss ñuy dem naan kii seen papa nangam ak na am loo xam ne di jaaduwul. suñu bëri jàpp na ngay dunk ñun yow yàgg nga maa gis fii su ma namoon succès si Liss boo ma gis nii xam nga loolu baax fii yàgg naa fi nekk su ma namoon si moom succès wala ma namoon si Laurent si weesu naa fii lu ma neex maa ngi koy def fi ñu toog ma vidéo neex sama bopp nekk si leneen mais man sàkkuwuma loolu sama diggante ak ñoom quoi waaw daa am loo xamante ni si maam dañ ko dund man ak ñoom te bëgguma mu yàqu te du mos a yàqu barki Seydina Mohamed fii dañoo mën a fen sa waay mën a dugg si loo xam ne seen yoon nekku si boo àndee kii ñu wax boo toogee ñu wax te yow ñi lay wax nangam yëpp xamoo seen duusu baay nu mel barki Seydina Mohamed dañuy toog di yàq te tax ceeb sax doo ko dang seen kër kër yi sax xamoo ko am na loo xam ne rafetul voilà. ok loolu am na solo nga jógee Màkka ñëw ngir bëre ñaata combat nga fi def. fi def naa fi 2 combats man benn victoire benn défaite.
ok sa premier combat maa ngi ko seetaan arène nationale sa digganteeg Siteu Soldat. Siteu Soldat waaw Siteu ngeen bëri fa bëri. jour boobu sax laa xëy toog gis jour lamb ji. ok billah jour boobu nga njëkk a gis Siteu Soldat. Soldat jour bi ñuy bëre laa ko njëkk a gis jour lamb ji laa ko gis te ñi ko indi woon dañ doon ñëw suñu écurie Mbàkke ma ko gisee nag gis ñooñu dama gën a am jom. gis ko bëreeg moom bëri bu rëy. billaay kooku mooy loolu de Siteu Soldat jàmbaar man ma xa gëj a dégg sax ñëwaatal si lamb ji waaye am nga fi cër de waaw. ok nga jógee fa bëree am fa ndam nga toogaat lu yàgg bëre woo nga ñëwaat yaakaar naa ne keroog nga mujjee bëre mbir mi yaakaar naa muy journée ñu fi production. waaw mbir mi laa mujjee bëreel quoi parce que damaa toog temps bu yàgg te man teg may dem tabaski nag Laurent ak li na mu jëlal combat bi ndax booy dem nga am loo mën a yóbbaale ak yooyu noonu mais mbir mi yàlla xam ne man moom sa wër ñu woon bëri ndax moom daa am adversaire yu bëri yu ko doon daw man biñ ma woowee dem na ko non garaaw ñun ma ñëwal xool par ma leen garaaw nan nangu rek après moom moo ne naa ñëw ñu xool ma ko waa après si laa demee nag. lan mooy war a yéexaayu combat. yéexaayu combat yi du dara xëy na côté bi ma nekkee la rek moo tax. côté bi nga nekkee maanaam jàmm gënu ko ne. comme côté bii nii ak tàng ñang yeeg yooyu noonu xam la ma la moo tax mais yàlla bu baax na combat moom buy ñëw da lay bett da ngay nekk si li la war rek am non damay dem. ñaari kuy ci benn mbarka maanaam comme ni ko waxee ñaari kuy ci benn kër pour tedd fa maanaam dafay nekk. non loolu gars yi wax rek Laurent day wut Liss day wut man damay wut ñoom la yàlla jiital su ma ko nangu damay def nii jiital leen ku ñu continuer ak Sëñ Bàmba loolu yàlla moo leen ko may loolu dama ciy sant bu baax ndax tey jii nii boo neexee ni bu ko yàlla mayee dara donte yaa xam mag rek ànd seeg moom sinon yàlla da lay falax teg leen ne leen mu nekk si yoonam nit ki lu mu am lu nekk war na ko mën a am loo amul rek nga xam ne waroo ko am ko waa du sa sens man yaa xam tuuma sama dara dama jàpp ne tey heure fu ma toogee amu combat damay jàpp ne loolu moo gën si man ndax yàlla moom jaamam day xool li gën si moom rek mu def ko waaw. kan nga bëgg a bëri ci wàllu. man ku ñëw baax na mais Papa Sambène dañoo war a bëri. Papa Sambène dañoo war a bëri man ak moom tàppel la rek. waaw ba ren ñu ngi koy wax sama combat ak moom man am naa si lu ma leer nañ man nanguwuma jël tàppel la. kooku njombe la. waaw instant nag Baba Jaxal laay bëree waaw sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp wax dëgg yàlla kontaan naa si yow bu baax nuyu waa Mbàkke bu baax a baax jaajëf waaw maam Cheikh waa DG waaw maam Cheikh DG Liss këram bi day frisé rek xam nu mu demee noonu.